paraît que la police est venue pour demander aux gens de ne pas vendre à partir du 17. Bon, mais c'est un problème que les familles vont vivre difficilement parce que certains n'arrivent pas à subvenir à leurs besoins. Ñun buñu jaay bo ñëwé bo xéssé nga jaay sa doom bi ñëw nga pèsé kilo ciép amuñu saaku ciép sax dañuy pèsé kilo ciép jël ci ben sam jëm defa ko ben mbusuli mom mu yobbu ñu dem toga ndax amuñu yaakar fenem gannaaw yalla ay yenente bi ci jaay bi lañu am yaakar mu né affaire fièvre bi mu né nguur gi ngoko yenn affaire fièvre bi buñ fi jaay légui ben marché moy am c'est à dire marché yi magi dañuy jaay ci suba duñu jaay ngoon légui nak ñun marché bi lañu am amuñu fenen njabot bi yeb tok nañu ko am sa dom buy liggé sa tok na sa dom muy dem bu jabal dabal jakarta mu am kilo ci mu jox la ñep tok nañu lepp li nga xamné li tay corona bi indi nako dañ ko wara nangu du ministère bi moko indi dé police da bi indi wuko yalla moko wacc ci suñ ko kon nañ ko nangu defandiko digal yi nga xamné yi mom la santane fekke bëgg nañ ci mucce métier wax né na kenn ku nekk xamné ci ñun tay li ndogal la bu yalla wacc ci ñun té bo sété li ci ëppëm ñun ñoko def suñ bop parce que liñ nekké su fekké né bayyi wuñ ko lu ëpp li sax dina ñëwaat bu ñam mom pexé dinañ taju wa pexé bo mo amul ci kër yi gi ñi légg ñoss dañuy sonu xalé bu joggé mu né la mama jox ma ndëk tay ndëkuma lokoy def mëno gëna nga dem outil ko lokoy def lo mo tax ñi ñu jafa ci jaay bi ñi nekk du sutural xalé yi fofu xalé goor yi légg nekkal du liggéey yo sa doomi bo démé bu liggéey bu ñëwé buñu démé su journée fañu sa buñ ko jappé ñu door ko légg ragal nañu légg ñun seen yaay itam jog nañu pour débalé suñu borom gari pour xalé ñi bañu toju ñu bañu genn ñun mag yi ñi genn ñi né ñu téré ñu ba jaay su fekké nit ki war nga ko mëna interdit ci jaayom war nga ko mëna andil aide war nga ko dimbalé bu ko défé bëss bo ñëwé taxaw né ko ni ah ñun suba dal li ak li lañ ci jappé lolu kenn ku nekk mën na ci bayyi xel donc dama nan le fait que ñu ñëw taxaw tay gi ni ñu ne leen ni suba bu fi kenn jaay lolu un problème la ben problème ango fami nga xamanteni ñi dañuy jaay meure dañuy jaay bëgg dundal seen njabot amuñu ben soutien fu mu nekk ni té ñun luñu bëgga na nguur gi jappalé ñu même xar bokoy tej nga am sa xar nga tej ko ci biir neeg bi joko ngogn bu muy lekka bu lekkulé dé génné ndax té nguur bi bu ñu bëggé tej duñu mëna teju sax parce que amuñu luñuy lekka ndax amuñu fuñ koy jëlé gannaaw yalla ay yenente bi njaay bi lañu yaakar même buñu joxon saaku ciép amuñu kërin amuñu diwlin amuñu saabu duñu mëna tok parce que amuñu almet duñu mëna tok saaku ciép mënuñu ko utiliser ñun kessé saaku ciép bi il faut nga mo am lu mu anda mënuñu tok nañ nguur bi jappalé ñu lin lay wara sur ñu ngi ñaan yalla nak ci mu janté yalla nañu yalla jappalé yalla nañu yalla safaral febar bi mom yalla nañ ko déggani way bu buñ ko gis ñu ngi ñaan nguur bi ñi bay ñu jaay fi ñi bay ñu foratu ku ne ka fi ñu fu ne ko ni bidong yaangi ni ñu rotu ndox def nañ fofu eau de javel def nañu sabu lu melni ma wala table bi amna fofu produit bi buma la lay xal mara sama loxoy man xamna bu mo febaré sama doomi la lay wala lo mo tamay protéger fi bala moy geur geur ñu ngi ñaan gouvernement bi ñu jappalé ñun fi lañu yaakar fi le mari sa bi yépp jigen bo gis mu jaay fi geureum baawul